jaayante ak Touba ca kanam ngir waajal màggalu Touba 2024 tey jii ci àjjuma 31 mai 2024 Touba ca kanam ginnaaw bi mu lancé opération waajal màggal ci ndégalu Serigne Mountakha xalif général des Mourides ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci tënk ko ci juróom-benn poñ muy defar yoon yi leeral dëkk bi seetal dëkk bi yombal ndoxum naan mi xeex mbënd mi naatal dëkk bi loolu nag moo waral tey jii mbooleem association yi nga xam ne ñooy dawal camion benn yi dem ci kàmb ji tibb suuf jaayante ak Touba ca kanam journée boo xam ne dañuy indi ñoom ñëpp seeni jumtukaay ñu dem ci kàmb ya tibb suuf ngir mën a ànd ak Touba ca kanam jàppale leen ci opération defar yoon yi. te am mbégte ak kontaante ci liggéey bi nga xam ne dugg nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim xëy na nag génn ci alhamdulilahi rabil alamin ci tey sëfoor yu bari ñëw nañ lépp loo xam ne ci sëñ Muntaxa la jóge jaar ci Touba ci kanam wala faneen fu mu mën a jaar buñ ñu ko santee ni ko sëñ bi bëggee noonu lañ koy defee lim ñu wax ñun ñëpp ñoo ko déggandoo mooy liggéey bi bëgg na moo xam sax àjjuma ñu def ko wala àjjuma ju jot bu delsee ñu def ko ba baa màggal gi ñëw di sant mbooleem garage yi nga xam ne daje nañ ci kulim Diouf mais di sant regroupement Mbacké regroupement bi abi jiite garage su Daaru garage Dakar mbooleem secteurs yi nga xam ne ñu ngi ci benn ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm liggéey bu ñu leen woo ñoom it dañuy takk bàyyi seen oto bàyyi la ñu waroon am ci xaalis lépp ñoo taxaw def ko kon chauffeur yi ñoom it ñu ngi leen di sant borom oto yi di sant borom machine yi di sant borom kamb yi képp ku yëngu ci benn ku lim da ngay juum mais ñu ngi leen di sant di leen gërëm. kon ñoo ngi rafet lu baax taxawaay bi di leen gën a tàllal loxo su ñu ko ñaanee rek loolu la ñuy fàttaliwaat rek mooy daal di fas yéene fii ba màggal bu ñu mën a am àjjuma bu nekk ngeen indi fi ay camion duñu wax sax may waaye ngeen indi ay camion ci dëkk bi ñu yokk ko suuf si ngir bala nawet bee gën a sori ñu mën a saafara lu bëri ci dëkk bi ay taataay loolu am nañ ci wàll ñun am nañ ci wàll kon ñu ngi leen koy ñaan ngeen fàttaliwaat ba ngeen coordonné ak ñi nga xam ne ñoo koy yor comme maam Thierno ak Sara Abdou Fatah ak mboolem ñi yitee waa Sara yëpp rek waaye daal lii moom exemple la boo xam ne ñoo ngi koy jox mboolem kuréel Touba yëpp camion benn la moo xam móolkat la moo xam tabaxkat la moo xam lu waaye mën a yor ci dëkk bi moo xam borom sareet bi fu mën a doon nga xam daal liggéeyu Serigne Touba la buñ ubbi taal ubbil ñëpp lépp nag aw yu rek la kon daal ñun ñëpp yàlla defal ngërëmu Serigne Touba yàlla boo lu dimbale yokkul pas-pas boo xam ne li mu am ci alal muy nekk ñu def ko ci Serigne Touba ndax loolu rek mën a jëriñ sant nañu leen yéen ñëpp gërëm nañu leen yàlla yokk leen defal leen tawfeex ko amul oto yàlla nga ko am ko am oto yàlla yokk lañ ci am yàlla na la jig te nga dunde ko ba am ci liñ ci bëgg lépp te yëpp ñu dajee ngërëmu Serigne Touba yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko tëliwu ko barke Serigne Touba. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu góor a faal yàgg suñu góor a Guèye ak Moudou Habib si Abdou Khodos ñu ànd yëpp bokk ak borom benn yi yëpp ñu ànd ñëw fii xam ne regroupement benn yi Touba ak Mbacké ak yu góor lépp ñu leen sant bu baax di leen gërëm tur Serigne Touba Ahmadou Mountakha mi nga xam wax naa ko ñu teg di ñëw ci waaje xam naa ko tàmm leen liggéey ba woo nañ leen ngeen ànd ñëw ci liggéey bi di juree ak wax naa ko léegi mu sant ñu gërëm leen ñu ne ñaan ci yàlla dund leen yàlla musal leen ci ay oto jox leen njëriñ oto xam ne liggéey bi suñu liggéey seen liggéey la ndax liggéey bi Serigne Touba rek la ñun ñëpp dañu ko wàcc liggéey Serigne Touba Touba ci kanam kenn gënu ci yàgg Serigne Touba rek Touba ci kanam boobu ndax kenn bëgg nga Touba ji ci kanam kenn ku nekk ci jàpp na yaa ko jiite ñun dañoo nekk ci waar bi rek dina ko saytu waaye liggéey bi seen liggéey la ndax bu dee tëri bi yooyu yëpp ñu jaar ndax yéen oto yi tëri du pour doomu aadama du pour tànk pour oto la yoon yi yàqu gisaa gis nga ko dëkk yi gis ni mel yaatu na lool mbedd yaatu waaye mbedd yi dafa yàq waxat ñu xaatoon ne nag daa màgg yi jegee seen daanaka mëtu sansu mëtu téem fa mëtu ko daanaka léegi nag diggante bi ñu ko fi séenee fexe mbedd bi yëpp jëm ko defar fii taa nga xam ne ay biir dafa nekk ñëw si ñu gas ko bu set ñu jëndee ko dafa suuf si dund nga xam ne ko def kaa ndax dama Madina islamique bi baaxoon na
ñu ko defee foofu defaat ko feneen yaakaar naa bu ci ëpp dana mën a génn dii nag def ngeen def bëri te jëf joo xam ne sedd na suñu xol sedd na xol suñu tubaab bi tax ngeen def ko yàlla na defal ko say jot sant nañu baax a baax liggéey bi suñu liggéey seen liggéey ñëpp ñoo ko bokk rek murid ba yëg ne yéen a ngi tubaab am ci kenn ko yéene nga yow amoon ko yow dong liggéey suñu tubaab ci yow kon jaajëf ji nag am na tàmbali waaye amut yem wàcce gu leen am murid wàcc day sotti liggéey bi ñu leen ñaan bu fekkee mën ngeen waxtaan seen biir ajjuma jot fekkee mën naa am fekk màggal ga ñu defal wala ñetti ajjuma wala ñeent wala booy def tey jël beneen bi defaat ko wala màgg ñu fexee lu ñu mën def yàlla waaw loolu daal lañ leen sàpp ci yéen ngeen sant nag day ñaan nag yàlla defal njëriñu oto te musal ci ay oto sama borom musal leen defal leen xew yu bare bare parce que kenn ku ne ci yéen rek bu gis naa ne kenn rek mën a jóg joxe téeméer camion moom dong dom ne yow na yàlla te lépp gi ñëw nag suñu tuwaa ñaanoon na yàlla njëriñu réew yëpp yàlla maa nga indi ko kon ne dafay xel ne dafa jort ne dëkk bi nga dëkk suñu tuwaa bii dafa fex yàlla rek ki mu tànnal suñ moo ñaanoon yàlla dëkkandoom ñu dëkk yàlla nañu ci perte duur yi maa def tur mi jaar naaji fi jaar xasaay kon alhamdulilah rabbil alamin ndax li ñu suñu tuwaa fàggu kat mënuñu ko fàggu suñu bopp suñu ndey mënuñu ko suñu baay mënuñu fàggu waaw sëñ bi jax daa woo suñu tuwaa yaa ma gën a sama ndey yaa ma gën a sama baay yaa ma gën a sama yaa ma gën a ko am mu ne ko Babacar si wax ji baax la waaye ñëw ma defal loo daan yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay yaa gën ci man sama maam yaa ma gën ci am li ma ne maanaam soo seen ndey seen baay man loolu du lañ gis kon ñun ñëpp daal suñu ndey suñu baay ñàkk ñu mën li suñu tuwaa man rek am ñu suñu tuwaa kon ñu sant nañ baax ci tur suñu tuwaa moom suñu Muntaxa mi nga xam mooy jël suñu tuwaa ak ñi kuréel bi tuwaa kanam te kilifa yi nekk ci xam ñoom ñoo taxaw liggéey bi bu waxee la naan na ñëw ànd ak yéen fekk si leen jaajëfal leen waaw liggéey la sant nañ baax suñu xo sedd yàlla yàlla dafa jàmm yàlla defal sutura defal xew yu bari yàlla mos a ci cet ak ndox ak am ndab ak sew xadim jërëjëf suñu xo sedd bi suuf si nga xam ne tey association des camions benn ñoo ko jaayanteel Touba ca kanam mu toll ci 169 charges yoo xam ne wàcce nañu ko fii suuf si nag li ko tax a jóg du lenn lu dul bépp barab boo xam ne commission environnement dem nañ fa nettoyé ko ba mu set dindi mbali ma des na jël ci suuf si defaraat foofu ba dem bi ak dikk bi mën a jàppandi